asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi nuyu adduna bi yëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer yi di nuyu mboolem kilifa diine yi nga xamante ne ñoom ñoo jiite diine ji suñ ko waxee mooy turuq yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réew mi Sénégal ñu ngi ciy jiital suñu xalifa di Mawlaaya xaadimul ummati Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass ñu ko ziyaare Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké ziyaare Serigne Mbaye Sy Mansour ziyaare famille omarienne Laayeen Ceneba mboolem ñi nga xamante ne aussi ñoo nekk ci mboolem jamiyaat yi nga xamante ne ñoo jiite nekk ci l'islam di tim nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñu bokk réew mi ñu di ay catholique ak ku mën a nekk di nuyu njiitum réew bi nga xamante ne moom la yàlla jiital ci réew mi muy président Bassirou Diomaye Faye di nuyu mboolem gouvernement bi yëpp di ñëw rek tuuti ci wax ci tolluwaayu réew mi dañu nekk réew moo xam ne ñu tuddee ko Sénégal ñu xamee leen ñuy wax réewum teraanga la teraanga nag dara jiituwu si lu dul joxante cër kenn ku ci ne ñu jox ko wàccuwaayam te buñ xoolee tey bu diine dëgëree ci réew mi damay wax ne lii di turuq yi tamuy tariqa yi gën nañ ko suuqat ñoo gën a suuqat jàmm googu tey soo demee ci yeneen réew lu ci mel ni yeneen réew yi nga xam ñu ngi sous région bi yaa ngi fay dégg ay waay fipp ak yaa ngi fay dégg ay terroriste yaa ngi fay dégg nangam te loolu doo ko dégg biir Sénégal jàmm googu yëpp li ko indi mooy suñu li nga xamante ne moom mooy tariqa yi ginnaaw bi arabisants yi jàngee ba ñëw ci réew mi ñu sës ci li nga xamante ne parce que fi ñu jàng dañuy jàngi dem bitim réew jàngi ñu bokk ak suñuy nawle ñoom ñu jàng français ñu jàng arabe wala jàng diine lu mën a nekk te li nga xam ne mooy injustice bu gën a rëy ci réew mi nga xam ne du fi mos a dañ muy ñàkk honnêteté boobu adaalate boobu nga xamante ne mandute boobu nga xamante ne amul ci diggante ñi jàng arabe ak ñi jàng français bëri na ay arabisants yoo xam ne jàngi nañ ci réew mi génn bitim réew ñëw jàng ñi nekk ay économiste ñi nekk jàng santé ñi def ay droit ñi def lu nekk waaye buñ ñëwee duñ leen placer leen kon injustice dëgg loolu jaar jiitu ko si colonisation nag ñi tulli tubaab bi nag dañoo favoriser jàngum tubaab bi favorisation boobu ñu favoriser ko nag loolu dafa nekk loo xam ne dafa war a dañ ci réew mi dafa war a dañ ci réew mi parce que mooy tax tey li ñu dégg ci réew yooyu ay Boko Haram ak waaye fipp ak terroriste ak yooyu yëpp du fi am parce que loolu yëpp ñu ngi koy gërëmee ci ñu mag ñi kon suñu mag ñi dañ leen war a ñaanal leen yàlla seen xulafaa yi nekk fi ñu ñaanal leen yàlla ñu yàgg fi moo tax fan ya dégg naa suñu xarit suñu mbokk Cheikh Omar Diagne maa ngi koy ziare mi suñu waay nga xamante ne tey al i'lam bii ma créé ñoo ko ànd créé ko wax dëgg fa yàlla dem ba nga xam ne tey kenn ku ci nekk sa jot mayeti la waaye ñu continue di koy wëyal moom it mu ngi koy wëyal xaj na ci beneen phénomène la koy wëyalee mu joxe benn proposition boo xamante ne bu ñu ko waxee Sénégal ñu bëri yëkkati nañ ay kàddu ci wax man dama ko rafetlu muy ne nañ tabax juma moom ne mu ngi palais parce que nekkul ne nit ki soo nekkee fenn rek li ay laïcité nu mu tuddee laïcité ndax li mu wax rek la ñuy defee noonu laïcité mi ñii dañoo war a nekk dañoo war a toog rek duñ def lii non laïcité mooy kenn ku ci ne li nga war dëng dund sa diine nga dund ko te bul baare keneen moom nag mu nekk foofu di jullit ma xam ko muy ko xam ne kuy góorgóorlu ci xam-xam muy borom xam-xam ku ne mën ko nangul parce que tim gàtt xel dëgg mooy tax ñàkk ko nangul xam naa ko bu baax li muy ay travers ci ay communication ku koy dégg da ngay xam ne loolu mu wane ne dafa ñu war a tabax li nga xamante ne moom nee na bëgg na jëf jumaa ci palais de la république parce que palais ay jullit a nga fa war nañ julli ji
li ñuy génn di dem di julli ji di feneen nag di tardé mu def fa jumaa ñi bëgg a julli mais kenn ku ci ne jug non bu ñu fa defee lii war nañ faa def war nañ faa def église en tant que jullit di wax loolu dama ne loolu nañ xoolal wax ji loolu laalul lenn ci religion keneen parce que boo xoolee maam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu tubaab bi fu mos a def église def na ci wetam zawiya yooyu nga xamante ne tey moo tax tey Dakar foo tourné foo mën a fekk rek nga mun faa jullee kon loolu dañ ci bàyyi xel bu baax kon loolu ñu ngi ko ci encouragé bu baax léegi nag solution bi may joxe ci ñi nga xamante ne tey boo demee Égypte dem nañ Égypte def yi formation ci dawru aïma yi dem nañ ci juma biñ imaamul Busayri bi nga xamante ne moo woy burda ci jumaayam biñ jullee ak juma pare génn maa ngi ànd ak suma mbokk imam Omar Sall bu gay ngi neew ak imam Thior imam Ndiaye ñu jóge woon Dakar imam Thior jigoon Foundiougne bi ñu demee ci imam bi mu pare def ñu recevoir bureau laaj ñu yéen ndax foofu am ngeen salaire fii dama ne juma yu bëri daanaka amuñ salaire te dafa war mu respecté waxtu yu juróom su ko defee kon ñi nga xam ne dem nañ am na tey Maroc def nañ formation ba am na ñu dem Égypte di ay sénégalais état bi pour buggee institut boobu wàññeeku ci réew bi ci diggante arabisants yi nangam kenn ku ne am na fu ñu la mën a dugal gis nga tey boo demee ci police nga dem douane nga dem ci administration yi nga xam ne am nañ ay jàkk ay jumaa mais nañ leen recruter ñooñu ñu dugal leen foofu bu ko defee loolu dina wàññi li nga xamante ne moom mooy lii di ñàkkum xëy mi parce que nekkuñ da nga jàng arab rek nekk jàng diine rek waroo liggéey ci état déedéet pourquoi mën nga nekk conseil religieux parce que am na ko xam ne def na droit te arabisant la ko xam ne am def na médecine te arabisant la am na def na économie arabisant la kon yaakaar naa langue bi rek moo uti mais xam-xam bi wuti wut kon daal ñu ngi wax ne daal Sénégal di gouvernement bu bees bii nga xam ne ñëw na indaale lu bees fexe li yonent bi saa sallam wa a'ti kulli zi haqqin haqqahu kenn ku ne nañ ko jox xaqam ci réew mi parce que mooy tax réew mi stable mooy tax nit ñi stable mooy tax kenn ku ci ne doo favoriser kii bàyyi kii injustice dëgg mooy ñiy génn kii jàng arab kii jàng français kii ñëw nga ne ko noonu yow arab nga jàng waroo mën a def ci liggéey fii yow mi jàng français yow yaa war a mën a liggéey ci état nañ moytu loolu ñoo ngi ndokkeelaat ñëpp di ziar ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu